yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ndax xam nga ne am na bés mu am lu mu sëkk ak soxna soo xam ne ku sàgganu la maanaam ku doon jaay boppam waaye non seulement soxna si yemul ci jaay boppam waaye ku ñaawoon teggin la ñaaw làmmiñ lool ba pare góor ñi rek la doon fréquenté dafa am bés yenent bi toog am lu muy xéwalu maanaam am lu muy lekk ñu jékki rek soxna soosu daal di koy romb ni ko xool leen waa ji toog mu ngi toog comme jaam ba pare di lekk comme ni jaam di lekkee mu jublu ci tooñ yenent bi ak xas ko yenent bi ne ko waaw juumoo de ndax amul jaam bu ma gën a nekk jaam ndax jaam sama borom laa xoola mu xas yenent bi ba noppi yemul foofu mu ne yenent bi ndax dooma may ci li ngay lekk yenent bi ne ko bismillah ñëwal jël mu ne ko yow laa bëgg nga jottalil ma ko jox ma ko ci say loxo yenent bi jël ci lim doon lekk jox ko ko mu jékkiwaat ne yenent bi loolu nga sex sa gémmiñ loolu laa bëgg yenent bi dog ci li mu saxoon ci gémmiñam am lu mu ci dagg jox ko ko naka la soxna si jëlee loolu yenent bi jox ko mu daal di lekk abi umamata albahili nee na fa galabaha alxayaa fa lam turafis ahadan xatta maatat nee na bis boobu la soxna si daal di am kersa not ko ndeysaan jaayatul boppam waxatul wax ju ñaaw bépp xeetu jëf bu bon bi mu doon jëf rek ci bis boobu la ko tuub allahu akbar sallallahu alayhi wa sallam kii mooy yenent bi ci anam bu ne la daan defaree mbokk partagel te commentaire te like wassalaamu aleykum wa rahmatullah